looloy tax lu ne xam la ca nekk essentiel dafay baax xam nga ci biir laaj yooyu le laaju ki bëgg suqali xelam dañu constaté ni ci wàllu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njal benn wooteem yépp saxaaba yay laaj yonent bi di tontu waaye ci mujj dund yonent bi yépp yonent bay laaj saxaaba yi di tontu moo tax ku seetluwul ñaari yooyu doo mën a jariñoo diine te moo di genre li ñoo tudde ak tariqu sayyaar ak tariqu sayyaar mooy autoroute bu amee yu oto yu jaar nii fokk mu am yu jaar ne moo tax nag yonent bi njëlbéen gi moom la saxaaba yi di laaj muy tontu xam nga lu tax yi yàlla digle yépp bu ne am na frontière te ku weesu frontière bi tooñ yi yàlla tere yépp it am na frontière te ku weesu frontière bi sauvé yow na xam nga li ñu digle xam nga li ñu tere mais xamaguloo ñaar yëpp bu ci ne fan la frontière am yam fokk nga laaj ko yonent bi xam frontière yi mu wax la ba ci biir ndigal fan nga ci war a yam ba ci cadre tere it fan nga ca war a yam moo taxoon ñuy laaj yu bare yi ni am na ci loo xam ne alquran wax na ko xadis sax yonent bi génne na ko mais am na ci sew-sew yu nga xam ne buñ leen ko waxul mën nañu liggéey seen dund yépp benn bëccëg ñëw mu yàqu moo tax daan nga ci gis benn saxaabi nga yërëm ko ndax mel ni ci nen la toog ndax yëg ni mën na sond dundam yépp benn bëccëg ñëw mu yàqu xoola ku dee ni Muaaz ibnu Jabal ak cëram ak ni mu toll waaye daan na jub yonent bi rek yonent bi fénétal góor gi lu xew mu ni ko anta mru'un fiika jaahiliya xoola ak ni Muaaz day am nga pas-pas waaye danga dese tuuti ci jikkoy démb waaw jikkoy démb mooy ba ñu duggagul ci lislaam bi seen jikko ya ñoo amoon bi ñu dugg si am na ci ñoo xam ne seen bos setul waaw ni ko nag yooyu dee leen ko settali waaw yu mel noonu moo tax mu wax baat bi mu wax bi ñu ni Maodo ñaata la jàngal mu ni ñeenti nit parce que ñoo settali ndax am na ci ñoo xam ni Maodo leen jàngal mais dem nañu ba doom bu Maodo jur ñu teg la bët te roy la taxul waaye wujjeek yow a tax loolooy tax waaye bi ñu demee nag ba mu wóor ko ni xàmmee nañu frontière u awaamir yi
xam nañu frontière u nawaahi yi nag moom yonent bi moo commencé di laaj te mooy laaj gi mooy naka la ñuy xàmmee yiw gi musiba tane mooy li mag ñi di faral di wax ni am na lu nga xam ni am ko te réere ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën am na loo xam ni am ko te réere ko ñàkk ko te xam ko moo ko gën moo tax yenent bi di laaj laajam yooyu rekk ayul islaami afdal ak ayul islaami xiir xam nga ni lislaam kay yéppam baax na mais bu ca yonent bi naan ayul islaami afdal ban ci façon lislaam yi moo gën a dal xel parce que daf ci am yu nga xam ni xam ko dafay baax maa ngi ko waxtaani fan yi ak ustaadu Malick Mbaye mu ni ma xanaa ngeen di ñu bañ bàyyi rekk te di ñu ñaanal ndax sax wal muxlisuuna ala xatar ma ni ko Malick wal muxlisuuna sax halka wal muxlisuuna sax halka waaw demee ba ñi daan sellal sax faf alku waxin la Maodo moom faydaam la ca amoon wax na ko fii biig ba mu demee ba constaté loolu xam ne dañ koy yàqal rekk la isolé wu naka la isolé wu tuuti rekk dem moo tax Serigne Cheikh mu ngi koy wax fan yi nit ñi Babacar Sy jur ñoom ñi ci nekk fii di soow nit ñi nañu xam ni kenn ku ci ne at yi nga am nii bi ko Maodo amee dem na woy ji boroomam bi ko Babacar Sy amee dem na woy ji boroomam kon nag boo ko amee ba noppi des fi seetal ni nga fi dese nan la